Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum mbokk site internet ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ne dal leen ak jàmm si suñu site internet bi di Setsima TV tey nag ma dalal fi sama nijaay. sama genn wàll sama lépp muy tonton Junior. ndeysaan macha allah tonton Junior maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sama jarbaat bi nga xamante ne moom moo di Rabi ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci invitation bi nga xamante ni bii invité nga ma ko fii ci Setsima TV ndax ku ne xam ne Setsima TV saa su nekk rek dañuy xaar ci li nga xamante ne bii moom moo di ay émission yi nga xamante ne émission yu am solo la tey nag ma fas yéene jàkkaarloo yow nga fas yéene présenter émission bi ça m'a fait un très grand plaisir. tonton Junior tey ma invité la nga nekk sama invité de ñu war a waxtaanee si thème yu am solo. muy wàllum suus ak volet yi ñuy wax si dëkk bi nan nga jàngatee loolu. waaw Rabi ni ma ko jàngatee nag sa question bi itam dama koy rafetluwaat bu baax a baax ndax actualité la ndax ku ne xam ne ne boobee ba tey ñi ngi gis li nga xamante ne bii moom moo di suus yi nga xamante ne xale yi ñu ngi koy def di ko publier fi nga xam ne moom moo di internet bi ñu gis ne nag Jojo série Babel nekk ki nga xamante ne bii itam bon kenn dootu woon naa tàmbali fii ci Sénégal ndax li mu jot a def ndax yaakaar naa ne nit moom bu dee bay jouer série même bu dee benn ñaar sax nga xamante ne bégalee na ko ay fansam sax dañ ko bara santé bu baax a baax a baax. voilà waaye nag mu def geste bi nga xamante ne bii kenn rafetlu ko wax dëgg yàlla. geste involontaire lañ ko mën a tuddee mooy li nga xamante ne bii def nga ko peut-être yaa ko tey def ko waaye tayoo ko pour publication bi. donc mu nekk nag li nga xamante ne bii tey lu yéeme la ci moom lu doy waar la tamit ci askan wi. mu nekk li nga xamante ne moom lay wax léegi nee naa kenn rafetlu ko ci jeunesse bi nga xamante ne ci lañ nekk. ndax ku ne xam ne Jojo position actrice la taxawee fi mu toll nii. te ku ne xam ne actrice boo taxawee fii ci Sénégal am na loo xamante ni bi tey noonu nga war a mel noonu nga war a doxalee waaye noonu nga war a jëfalee. lu ko waral mooy da nga am ay fans yi nga xamante ni bi dañ lay faral di bàyyi xel à tout moment. bàyyi xel bi mooy lan nga nekk actrice tey dafa am ay xale yi nga xamante ne bi ñu ngi seetaan série yi. ndax ku ne xam ne série yi tey xale yëpp dañuy yore seen téléphone yaay seen téléphone papa yi. ngir seetaan li nga xamante ne moom moo di ay série bu ñu duggee gis ki nga xam ne moo di Jojo nit ñi kii mooy sama fans kii mooy ki nga xam ne moom lay roy xale yi ko si nekk nag da ngay bëgg nga xam ne daf lay roy ñu ñëw gis la tey ci ay anam yi nga xamante ne bi tey xale yi bu ñu ko gisee toppandoo la ci lu baax ci li nga xamante ne bii moom moo di suñu jeunesse moo tax actrices yi feeñ télé ak porteur de voix yi à tout moment dañoo war a xam fi ñu war a teg seen tànk xam fi ñu war a def xam li nga xamante ne bi tey moom la ñu war a jëf surtout nag ci yore ki nga xam ne li nga xamante ne moom moo di ay page yu am doole di publier soit Instagram soit Facebook soit TikTok wala même sax yeneen réseaux sociaux yi nga xamante ne bi am nga ci doole ngay xoolaat bu baax a baax li ngay def ngay xoolaat bu baax a baax li nga xamante ne bi tey moom ngay jëf ndax kat Rabi dañu wax dëgg am na situation yu bëri yi nga xamante ne bi tey acteurs yi actrices yi ñi ngi ci dañuy yóbbaale yenn xale yi te loolu baaxul ci li nga xamante ne bi moom moo di jeunesse Jojo nag damay wax blâmer naa ko benn côté mooy ci côté boobu noonu tax warul def vidéo bay jël vidéo boobu noonu di ko publier involontaire la nag mën na koo bañ a tey ñu jéggal ko waaye nag bu ëllëgee mu xam bu baax a baax li nga xamante ne bi moom lay filmer ndax fii ku si nekk yaa moom sa téléphone yaa xam li nga ciy def yaa xam li nga ciy def mais nag am na yoo xamante ne bi yu bëri boo koy def wala boo koy wax na nga xool jeunesse bi nga xamante ne bi ñi ngi sa ginnaaw muy góor muy jigéen ñi nga xamante ne dañ laa topp ngir bëggeel dañ laa topp ngir li nga xamante ni bii moom moo di série bi ñu lay def waaye tamit dañ laa topp ngir li nga xamante ni bi tey moom ngay liggéey mu nekk nag li nga xamante ni bi tey yéeme na waaye dañ koy massawu ci benn côté beneen côté Rabi dama ciy ñëw muy côté bi nga xamante ni bi tey ñu ngi koy banaliser muy wàllum suus wàllum drogue bi nga xamante ni bi xale yi ñu ngi koy utiliser ci appartement yi ci bopp koñ yi ci feneen ak feneen ak feneen mu nekk nag li nga xamante ni bi tey ñu bëri ñu ngi koy laam-laamee ñu bëri ñu ngi koy bàyyi xel tey gis nañ ne réseaux sociaux yi yàqu na xale yi da ngay gis koo xam ne day dem jënd xeeram kii jënd ay suusam kii jënd MDM kii jënd leneen ku si nekk ci internet di ko utiliser ni mu la neexee say papa say yaay di la gis te duñ ci wax mu nekk nag li nga xamante ni bii war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax en tout cas man loolu rafetlu ma ko Rabi ak vidéo Jojo bi nu mu fiwtee nii nekk viral ñëpp commencé di si wax lan la mën a yàq si carrière waaw question bu intéressante nga ma posé ndax ku ne xam na ne nit ku nekk boo sañoon sa dignité nit ku nekk boo xamoon sa image nit ku nekk boo sañoon li nga xamante ni bii tey moom ngay def ci lu baax day feeñ waaye nit ku nekk boo sañoon
looy def ci lu bon du génn waaye tamit nag lépp loo xamante ne bii tey ñi nga koy laam-laamee muy lu négatif du génn Jojo lii lu mën a yàq ci moom bëri na parce que xam la moo tax parce que tey nga doon actrice wax naa ko léegi nit ñi bëgg la nga am fi nga xamante ne bii tey fa ngay nekk nit ñi ku la xool naw la jox la cër am na loo xamante ne bu fuitee ci yow rek am na lu bëri loo xamante ne bii da nga koy perdre sa dignité lu bëri dafay yàqu sa image lu bëri dafay dem ba nit ñi dootuñu la nawloo li mu mën a yàq nag bëri na parce que tey vidéo bii nii tey nga xamante ne moom moo percé nii mën na dem ba sax procureur autosaisir ko si parce que tey vidéo la boo xamante ne bii vidéo bu ñu ñaaw la xam nga vidéo la boo xamante ne bii tey kenn rafetlu ko te vidéo la boo xamante ne bii tey mën na yàq jeunesse bi parce que déjà tey li nga xamante ni moom la téye noonu rek xam nga li mu téye noonu rek di ko wan jeunesse bi rek ñu si bëri xamuñu ko woon fii jet boobu noonu ñuy utiliser kan moo la wax ne xale yi man mii di wax ak yow sax xaw ma ne woon ne jet dañ ciy suus xale yi xeer bi ñuy utiliser kii bi kenn xamul woon ne dañ ciy suus léegi nag image boobu noonu mën na tax tey xale yi dem di wuti jet wuti li nga xamante ne moom moo di xeer di ko xool jéem a xool Jojo mi lan la doon def ak lan la doon sentir loolu mooy danger image loolu moom moo tax ñu leen wax naan leen ay ngeen di protéger waat bu baax baax li nga xamante ne moom moo di seen image parce que loolu tamit dafa yàq jeunesse loolu dafa yàq jeunes yi loolu nekkul li nga xamante ne bi tey nit ñi rafetlu nañ ko mais nag chaque jour loolu laay wax rek mooy que ne na doom yi na yaay di xoolaat ñi xale yi di doxalee na yaay di xoolaat ñi xale yi di fréquenté waaye tam ñi yaay di xoolaat ñi xale yi fi xale yi di dugg parce que wax naa ko léegi nee naa bu Jojo nii dafa feeñ rek de bu Jojo feeñ waaye bëri na si société bi ay xale yi nga xamante ni bii ñii dañuy utiliser ay ballon bal bi nga xam ne dañ koy ëf ñii dañuy utiliser xeer bi nga xamante ne bii moom lañ doon wax naan moom la Jojo yoroon ñii dañuy utiliser MD ñeneen dañuy utiliser ay yeneen xeeti drogue yi nga xamante ni bi tey boo ko jëlee da ngay tàggoo ak sa sogo te loolu baaxul ci li nga xamante ni bi moom moo di jeunesse bi mu nekk nag li nga xamante ne bi comme ni nga ko laajee léegi lu mu mën a yàq ci image am loolu bokk na ci li nga xamante ne bi tey mën na yàq image am waaye tamit nag ci leneen li nga xamante ne bi mën na yàq image u Jojo mooy que ne avenir am ki war a takk Jojo ay futur doomu Jojo internet moo nekk loo xamante ni bii loo ci dugal tey say sët mën nañ koo gis ëllëg ndax du dañ ñaata nit ñoo fi nekk def fi ay lomotif yoo xamante ni jusqu'à présent boo tàppee ci internet da nga koy gis kon loolu conséquence la ci moom ki ko war a takk ëllëg ndax tey bu demee ba war ko takk ay mbokkam duñ ko ne kii bu ko takk ndax lii ak lii ak lii ak lii loolu conséquence la ci moom ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne bii ay conséquences yoo xamante ne bii moom mi ngi koy subir personnellement conséquences yi nga xamante ne bii ñun waxuñu ko waaye moom mi ngi koy subir ci vidéo bi nga xamante ne bii tey moom moo fuité moo tax nañuy xoolaat bu baax fu ñuy dugg nañuy xoolaat bu baax a baax li ñuy wax waaye surtout ñi nga xamante ne bii ay porteurs de voix lañ surtout ñi nga xamante ne bii ay acteurs lañ ay actrices lañ waaye ñi nga xamante ne bii tam ñoom itam ay célébrités lañ nañuy bàyyiwaat xel bu baax a baax ci li nga xamante ne bii moom la ñuy def waaye tamit nag surtout li nga xamante ni bii moom la ñuy wax parce que jëf day law waaye wax bal la bu xasee ba génn rek jeex na kon nañ xoolaat bu baax a baax li nga xamante ne moom la ñuy def. nañ xoolaat baax a baax li nga xamante ne moom la ñuy def ñu gis ni su dul vidéo Jojo bi kese vidéo yuy law bëri na yuy fite bëri na. te seeni borom ñoo koy publier. nga yaakaar ni loolu yëpp ay jumte la comme bu Jojo bi niñ ko mën a tuddee wala ay yëfu maa tey la daal ñoom ñoo ko dugalal seen bopp. waaw xam nga yëfi maa tey amul parce que tey ku sañoon am na loo xamante ne bii du la dal xam nga nit du filmer boppam di ko dugal ci maa tey parce que xam na li ko ci mën a fekk moom kañ leen mooy am da ngay filmer dugal sa téléphone bàyyi fa boo fa bàyyee bés ñëw ñu force sa téléphone publier ñu pirater la publier wala yow nga mel naka sudul noonu publier te doo ko tey ndax kat Jojo dañu waxante dëgg kenn pirate ko kenn sàccul téléphone am kenn jëlul téléphone am moom moo ko defal boppam publier ko boppam nit ñi capture ko moo tax damay wax chaque jour gis nga am na ñoo xamante ni bii maanaam ci wàllum téléphone dañu cee war a former waat bu baax a baax ñu bëri ngi dugg Snap xamuñu li Snap ñu bëri ngi dugg Instagram xamuñu Instagram pour ñoom lu ñu jot rek dañuy publier foofu te alors que dangaa war a xam ne lii laa war a publier lii war ma koo publier téléphone on sait jamais naka nga siy defee yenn yi te ku ne xam ne téléphone da ngay jékki-jékki dugal sa téléphone wala nga dugal sa kii sax mu composé nit woo nit koo xamante ne bi yaa ngi wax te moom xamul ne sax woo nga ko muy jël ay vidéo ay image di ko publier te yow doo ko yëg kon am na loo xamante ne bi jarul def si téléphone waaye nag li may wax di ko jox moom comme conseil mooy que ne
na xoolaat bu baax entourage am maanaam ñi muy nekkal ndax kat ku ne xam na ne ba ko lii ba muy def lii am na ñu nekkaloon de waaye ba mu ko dalee ñun ñëpp kenn déggu leen moom kese fay ku nekk daw na say responsabilité te on peut dire que ne bu fekkul moom bu fekkonte bu dul invité nañ ko moom invité waate na kon na xoolaat bu baax li muy def tëjuwaat bu baax defaraat image am te xam ne erreur la boo xamante ni bii erreur bu jógee ci moom la lii da koy jàngal yee ko waaye nag nit ki du erreur ñëw rek ngeen jàppee ko ne nit ku bon la wala ngeen koy juger ci nit ku bon déedéet dañ koy nangul ne li nga xamante ni bii moom moo ko dal nii erreur la nattu yàlla la mais nag erreur moom nit waru ko dal ñaari yoon ba ñetti yoon kon bu ko dalaatee rek xamal ne tayeef la mais fi mu toll nii jamono ji ñu toll nii joojo nañ ko jégal te xam ne li mu def nii maanaam erreur la boo xamante ni dafa jàll rek laa ñu lay sant di la gërëm si sujet bu am solo boobu noonu nga wax léegi ñu génn si sujet boobu noonu waxaat si lu am importance. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.